alhamdulillah ma sant yalla la bima wanale ci ahmadou bamba ci yigile way su feñu tombake l'islam bi di te ko ndaw kacce kep ku daan afu ñu koor bi daf may japp rek ñu xam na mo meul dañu ma jow wor rek ligge courtier pour boy fi di wor ñom te doon sun keur gi gëna bu rew bu ci keur gi rek ana metti ay amu gut sax client ah baye ko li tout yo lay dewul yow lo bëgg ñew rek def dank ci biir kër gi dugg pour man kenn nekk ci motax ma ñew bëgg def direct rek dugg ah ah ka biir kër gi dal mu neex way duggé mu neex way gënë amul sécurité yow xam nga kër gi mo fay jaram na bu ndukal bo fay jaram na ko xam fofu nga fay fekk mais suma ñew fekk mo def tan yow tamit ñu lo ci kër gi dafa am ku may sét quoi koy sét wa kan nga sét kër gi mo xam nga man footballeur la xam nga donc ma ñëw ci koñ bi ñëw ci vacances ma ngi nekk Liverpool international sénégalais yaa ngi dégg Naby Keita yow waaw waaw yaa ngi dégg Naby Keita ah yaa dégg damay dégg xalé di ko wax waaw mo nekk ni tok kan mo Naby Keita ma ngi ni ah yow yow sama jëm di ñëw même touti même touti alibi yi sadio oui oui may sénégalais sans bi ok dina la wo si kanam ok mon frère père bal ma de sadio mané mom doon woni quoi sadio mané oui mom mom mo non woni ah da mel ni gona ci limi wax deug na ah kon gomo ah gomo la mom mom ni gomo la won mom wax deug yalla dina rom ni xalé ni mo top du yuur ko man deug na lol sax ah deug moko koor do ma japon mais xolo ci keur dal bon c'est tout encore oui mohamed salah non dina la wo amul problème marhaban bon mom mom don won ni donc amna ben xalé bu nek sa biir keur bi bon xalé bi bu ma fi ñewé ba légui bon xalé daf ma neex dafa yaru bon mom la bëgg sété tay quoi hein mom mo fi indi lo la ñu bëgg bon mo xol tour bi anta ah anita lañ ko wax ah anita wo japp mu tour bobu nak mom la mom la japp ba donc moi ndiba mom la bëgg gis tay bu ngi bëgg gis ah mën na nek kay yow kay yow kay yow xalam jam nga xamni du bund kër go fëdd da ñu bi way no bëtt ah yow na Naby Keita Naby Keita yi nga né ko bëgg di fan ma nek Liverpool ndaysan bon eh ko na sa fall du sa le man rek ngeena bari xaliss ni eh bon pour wala dañu bari xaliss limay def ak yow legui plat d'entrée bi lay doon donc dama lay jox li la japp ci en attendant donc téléphone bi bu la nexé nga def ci piste amul dara hein lan waaw donc li waaw bo da nga fen way non di la yakam mom ci ni plus que ça bo dem kep ku dan li ke ñoon kon ni beulé la jallo merci sa ganna bo dag demal assalamu alaykum assalamu alaykum def bon anita la don tlaté anita ma ni ici ok ñeen def ñeen ci ñam ba ça va dita ça va bien et toi ça va santé merci tout de même merci beaucoup dina allez toi ça va en fait mais sinon ça va yaa cool sante yalla ni nga def hein wa gis nga ay nice ni deggal bay ko khalis wa alaykum toñu ma sax
deugal yaa ci jam baax baax mang ci jam enfin dug na ci gal bi fi fi dug fi da metti de xawmu won lolu mais sen pa bi mo le vieux là pa bi xawmu ma sama ak ay question da fa tade no tuddu comme si ka man dekk ma ci cogne bi quoi la mel bon da bëgg deureum nak ya am gëna xam mais xamna fi moko jaar baadu man day sama xéer deugal bon pour baña guddal débat bi hein ya am gëna xam ci cogne bi la dekk bon mën na fa limu fi nek bari wul donc de temps en temps mangi dem ay voyage di dem di jouer di football di ñew bon jour là quoi je suis l'international sénégalaise donc damay participer ci football yi donc mangi ci équipe bi gëna nga ne ci équipe bi Liverpool Liverpool oui Liverpool la jouer ah yé tégué ci mais neex waaw bon dama la gis ci cogne bi bon nga nek xalé bu ma neex bu yaru donc ma ñepp ciir dama ko ci bon mag la amna yo xamni mom mo war jamono bi donc dal dafa am leen rek lo xam mom fi indi ni ben relation amoureuse bo xam dafa serré ci man quoi te ça me vient au fin fond du cœur Jorsina oui ta jaw jom ñewal ñewal am gëna xam ci lu neex dama la koy accepté bu mbale ngay wax way lan xalé bu goor bu mel ni yow ayda zéro wa le son gal John Sina acha ba ko sa tër na mu John Sina mais kan lan de sama sa tër Oui, yow Jom Sina ki ne mo lu beul pour le ki ne mo wax ak ki ne mo lu beul pour le ko beul pour la ki defo gemi ba la beul pour nepp la wax na sala wa he he dou mo fonto la wax na may la yé Mohamed Sall yo fa ngi man fa ngi ci beul pour he fa ngi ci ah mo lu beul pour wax na ko lo xaw mo di fe yow da nga sa do lo ngeen def di jëw ko du duggal yow yow do mo may yow daas nga def ko na gënu fi ngam do wax di fek di leen ni ba daas nga yaakum da yaakum nga sa bok man de kepp ko fu ko lo yeram na ngeen am ngeen lu ngeen mel am ngeen ay def xalé goor barki yeneen ci bi de ah ha le jom mi na Alhamdulillah ma sant yalla le di ma wanale Cheikh Ahmadou Bamba ci ci le way su feñu tombake l'islam di dicté ko ndaw ka ci kep ko